ne anesthésié na leen mooy pikiir na leen pikiiru nelaw ba ña ngay nelaw mu ne gars yi dem leen tegal ma loxo ci Ousmane Sonko. loo tax ba léegi ñu barricade koñ bi may wax sénégalais yi nag ni Macky Sall mënumaa jàpp parce que ñu bëri ngi laaj question boobu ñenn ñi am si sax njàqare ma leen di wax ni Macky Sall mënumaa jàpp mënumaa téye man ndax ba ñu duggee ci seen caaxaan yi ñu leen ma bàyyi leen caaxaan yii nga xam ne mën na faat ay bakkan ci réew mi ñii de buñ doon ay nit duñu egsi fii ñu egsi waaye dafa di ñoo xam ne pouvoir fees na seen bët ba xamatuñu bu ñu jógee bëgg a wane ni ay jullit yu mag lañu yow noo mu ne dem aji màkka ñibbi si démb ñëw taxaw dajale say maire ne leen dem leen ut ay milice pour xeex ak xale yi ci koo xam ne président de la république nga naa kay ku jóge màkk ak jamono yi ñu toll muy feet nga jiite Sénégal yépp waroon nga xool neneen nooy waxee askan wi dul naan leen dem leen rey nit ñi dem leen xeex ak nit ñi dem leen dóor nit ñi waaye bi ñu defee seeni complot dem ut seen juge muy Issa Ndiaye boobu nga xam ne nee nañ ma jarbaat la ci ki nga xam ne moo gën a tar ci ñi wër Macky Sall ci naan ko dóoral ak reyal jëlee ko usuy ñetti weer balaa procès bi mu ñëw ñu njëkk koo dugal ci dossier bi ma seqoon ak Mame Mbaye Niang dossier diffamation moom dong ci ñetti juge yi fa ne woon moo doon naan moom dafa bëgg ñu tëj ma peine d'emprisonnement weer ak genn wàll ñu dugalaat ko ci beneen dossier def ko sax président composition ba nga foog ne loolu justice la mu def loo xam ne dafa mujj sax tuutil Sénégal ci àdduna bi yëpp gis ko nga ne nit ki dafa siif dafa yoroon gànnaay di menacer ñu dem nit ki teewul avocat teewul amoo benn preuve bu mun a firndeel loolu nga ne loolu defu ko ba pare dem inventé leneen ba di fen ngeen jéggal ma ci kàddu Issa Ndiaye dafa fen ndax li mu wax loo docteur Alfousseyni Gaye waxu ko ba kooku bind communiqué ne moom musul wax loolu juge buy fen pour motiver benn décision moo tax li xew nii am na juróom-ñetti juge yoo xam ne ñoo rey lu Sénégalais te dinañ génne seen tur ak seen photo ñëpp gis ko ñoom ñoo rey lu Sénégalais dañuy wax justice y a 465 magistrats wala lu ko ëpp waaye boo seetee yenn postes yi dañuy seppe ay nit yoo xam ne dañuy dem wër li yées ci magistrature teg leen foofu pour defloo leen léeg-léeg sax ñu xaw a tooñ magistrat yëpp waaye bi ñu demee def li ñuy def ba pare nee nañ dañ maa jugé par contumace ma leeral Sénégalais ni contumace mooy koo xam ne dañ koo jiñ ne moo def ñu wër ko àdduna bi yëpp gisuñu ko kenn xamul fu mu nekk ñu ne kon danañ ko jugé ca ba mu fi nekkul waaye jugement boobu c'est pour rek parce que ci wàllu yoon dafa am lu ñuy wax prescription mooy bu ñu toogee ab diir bu ñu nee diw def na lii ñu toog ab diir jugé wuñu ko day ñaan loolu mënatuñ ko ci toppee ñu ne pour loolu bañ a am nag ki ñu wër fu ne gisuñu ko dinañ ko atte ndiggandiku la daanaka presque yéen ñëpp xam ngeen bi ñuy def seen jugement man dawuma génnuma réew mi maa ngi woon fii ci biir réew mi ñoom ñëpp xam nañ ci ma nekkoon may génn def samay déclaration kon contumace waruloon mën a am te loo xam ne nee nga contumace la waaye peine bi nga mujj prononcé du peine criminelle peine correctionnelle sax la wone rek ñoom ni ñu jaxasoowee waaye li gën a am solo yoon dafa ne article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ koo atte ci contumace déglu leen ma bu baax de dafa am solo nit bi nga xam ne dañ ko atte ci contumace mooy neewu fi gisuñu ko ñu ne atte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul saa su mu feeñaatee saa suñu doxee ba mu génnaat moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo yoon dafa ne immédiatement à la seconde près jugement boobu nul na jugement boobu amatul jaas na
jugement boo xam ne nul na su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ koo tëj benn at wala ñaari at wala juróomi at condamnation boobu day annulé ci saa si amatul existeetul kon mënoo koo jàpp la ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram nga xool yow kañ ngay programmer waat sa procès moo tax may wax ak sénégalais yi Macky Sall bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal gi moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppul 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti nul na dañu war a reprendre comme fi ñu commencé fi ñu tolloon foofu la ñu war a reprendre mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi man maa ngi contrôle judiciaire kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bu mu defee ordonnance de renvoi procureur de la république mënul délivrer mandat de dépôt contre moom étape bi ñu toll président tribunal rek moo mën bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi ba sàngam la yoon dafa ne nu mu tuuti ñetti fan balaa procès bi ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu bu ñëwee présenté wu nag te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement ba su procès bi mu ñëw ñu àtte ko wala dama koy téye ba procès bi jeex bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi loolu nag nañ ko def saa su leen neexee ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de procès comploteurs yi la dinañu xam lan la ci Macky Sall def lan la ci Mamour Diallo def lan la ci maître Gabisso def lan la ci keneen ak keneen def ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen keroog bu ñuy taxawaat samay avocat yëpp taxaw ma taxaw di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee moo jafe